Serigne Touba nee na boo xoolee sa bopp ba xam ne am nga sikk war na laa doy sëkk ci fexe noo ko dindee ci yow ba dootal sikkus jàmbur. nee na boo xoolee sa bopp tamit te gisoo ci benn sikk te loolu di lu jafe fexe ba ñàkk sa bopp ba doo am sikk war na laa doy ab liggéey ba dootal sikkus jàmbur. nit ki kon wërta am jotug di xool ayi bi jàmbur. boo jëlee sa waxtu wépp nag def ko ci lijjanti li war sa morom li la war yow ci sa bopp dina la raw. kenn ku ne yàlla teg na ciw loosam ay warteef yum xamul nu mu koy matale kon nag kenn ku ne maandu te nekk ca la ko war. nit ñi nag dañuy denc seen fukki kilo di wax sab liibar nanuy dox jàmm sunu diggante te di ko wax di moytu rambaaj ak tasug bokk bu nu ñàkk a bokk ngir tee benno bu nu ñàkk a bokk tarixa tee benno bu nu ñàkk a bokk sëriñ tee benno bu nu ñàkk a bokk xalaat tee benno bu nu noonoo mukk ngir ñàkk a bokk yooyu yépp noo bokk yàlla mi nu gëm noo bokk gëm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo bokk diiney lislaam ji. kon bokk yi nanuy xool li nu bokk tey bañ a xool li nu wuute te nu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk am noon te benn rekk la muy noonub lislaam bi te dara gënalu ko lu dul ñu xàjjali ko di xiiroo ko ngaayoo ci sunu biir. kon nanu góorgóorlu ci fexe ba bu mu am ak bëggam ci nun. mbokk yi adduna gàtt na lool rawatina dunduk doomu aadama bi rawati fi muy mane ak fi muy tëlee kon warunoo tal bañante ak noono warunoo tal xiiroo ak xàjjali ko. yéefar yi sax ñi ngi booloo ngir dooleel seen bopp te nun jullit ñoo ci gën a yey ndax sunu borom moo nu ko sant wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. علمني حبل المدار